على سياب شهر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب شهر به أغلق باب للإياب to mukk yéen julit ñi bu ngeen xëccoowee rek di ngeen échec ci li leen tax a jóg te mooy taxawal diine te seen doole dina dem waaw waxaat ne yéen julit yi yépp jàpp leen ci buumug yàlla gi di alquran atte woo ko muy atte seen diggante def ko seen nattuwaayu ne ci dëgg te bu leen def ay kuréel yu wuute wala tafarraqu nekkul bu leen doon ay tawaif mënta ñàkk waaye bu leen teqale ko maanaam xilaaf kenn ku ne maanaam jàpp ne yaay ne ci diine keneen ki man jullit laa keneen ki yéefar la man sunni laa keneen ki bid'a la man nangam laa keneen ki nangam la waaw loolu bu teqale ko googu lay wax waaye nekkul bañut ñu doon ay kuréel mënta ñàkk saxaaba yi sax ay kuréel lañu woon waaw daa nga dégg muhajirun am ansaar loolu fa la nekkoon kenn ku ne da koo jàppoon tamit ana waa muhajirun ñu ne mu ngi nii waa ansaar daanañ def loo xam ne sax muhajirun day am ñu leen taxawal ansaar am ñu leen taxawal fenn fu ne am kilifa aw soog xasraj kenn ku ne am sa kilifa ak bopp yonent bi dafa ñëw boole leen jubale leen waaye teewut kenn ku ne am sa kilifa kon l'islam bañut mbooloo saxaaba yi loolu te ñoom la tàmbale woon ay mbooloo mënta ñàkk waaye mbooloo yuy sànniwante xeer mbooloo yuy xeex loolu la yàlla suñu borom di bañ fekk ñu ngi tënku ci alxuraan jàpp ci ñun ñëpp di ko jëfe wa in tanaza'tum fi amrin farudduhu ilallah di doxe noonu suñ borom wax wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu gis nga kon kooku saxal na ne mën nañu doon ay tawaif bu ngeen demee ba doon ay mbooloo am ci ñaari mbooloo ci yéen ñu wuute bay xeex di rayante fa aslihu baynahuma yow na leen seen diggante fa in baxat ihdahuma ala al-ukhra fa qaatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah kon kooku nangu na ne mënta ñàkk ay kuréel waaye lim bañ mooy kuréel yuy xeexante ka defante ñëw na ci xadis tamit mu ne aljamaatu rahma wal firqatu azab mbooloo daal yërmande la tàqale ko nag bugal la rek ak yadullahi ma al jamaa kàttanug yàlla mu ngi ànd ak mbooloo mi bu ngeen àndee rek yàlla doole leen àndi xol lay wax àndug xol jëm yi moom man fu mu nekk di ànd ak xalaat yi waaye àndug xol ñaareel bi mooy lislaam dafa tere ak noonoo waaye digle ak jàppalante ak soppante taawanu al birri wa taqwa wala taawanu al ismi wal udwan ak al mu'minu lil mu'mini kal bunyan yasuddu ba'dahu ba'dan kenn ku ne da ngay jàppale sa morom jullit ak jullit moom ñooy ay mbokk dañu mel ni ab tabax di jàppalante wax na ci lu bari naka noonu l'islam dafa dàq parparloo ci wàllu xeet waaye nag wottee ko leneen mooy ak mbokk dëgg mbokk mooy mbokkuk l'islam daal di koy wax ya ayyuha allazina amanu la yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum kenn benn kuréel ci yéen bu mu reetaan beneen kuréel ci yéen ak di ko sobental di ko sikkal kuréel ga ngay sikkal mën naa am moo la gën xam nga loolu mooy parparloo mooy yow sama kuréel gi ma bokk kuréel gee nga di leen reetaan naan xoolal ay nangam lañ xoolal ni ñuy nangame ak yooyu noonu nee na loolu bu leen ko def yéen jullit ñi ndax ñëpp kuréel gu koy def amaana kuréel ga ngay joxoñ moo la gën waaw wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunu xayran minhunna li nag day jikkoy jigéen moo tax suñu borom ne jigéen ñi tamit xam nga bu yemoon ci qawmun min qawmin rek ñëpp danañ ci dugg waaye nag day doxin soxna yi lii daa bari ci ñoom mooy ko ba sante diw gis nga lim sol diw daa mel ni amuti yére diw xanaa mbaxal kese la man wala diw xanaa wala diw xanaa maanaam xanaa moom du xamut leneen jigéen ñi dañoo mën a riiba ak reyanteeg istiza suxriya ñoom ci ñoom la gën a bari moo tax ma ne suñ borom bu yemoon ci qawmun min qawmin jigéen ak góor ñëpp ak ci biir waaye nag mu ñëwaat ne wala nisaa'un min nisaa bu yenn jigéen
di reetaan yeneen jigéen ña ak di leen sikkal ndax yeneen jigéen ya ngeen di sikkal man naa am ñoo leen gën kat amaana ka ngay toog ak sa morom naan ko xoolal diw li muy sol ak la muy nangam amaana moo la gën boo demee sax la muy sol moo gën la ngay sol da ngaa mànduwut nee na bu leen jiwante di wét di waxante lu ñaaw ak di ko ba sante wala talmizu wala tanabazu bil alqaab ak di tooñante ci ay laqab maanaam ay surnom maanaam di ci tooñante bu ñaaw maanaam dàkkante leen it dàkkante loo xam ne bëggoo ko mu dégg ko bu ko déggoon ngeen xeex wala ngeen xuloo waaye nga di ko jëwe wala nga di ko koy loolu lislaam di ko tere bisal ismul fusuq ba'dal iman mu ne lii lépp nag ak kàccoor la xanaa nag du ngeen bàyyi ba doon ay jullit ba noppi di dellu ci ak kàccoor nee na nag képp kuy def loolu wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun ñi nekk ci loolu di parparloo di reeyante di xeebante di tuutalante képp ku koy def te tuuboo xamal ne tooñ nga yàlla te ku tooñ yàlla moom xam nga fa la yàlla di yóbbu ñëwaat ne jullit yi way gëm ñi daal ak way gëm ñi ci des ay mbokk lañu ñoo doon ay mbokk bu dee ñeen ñi nga xam ne gëmuñu ak naafeq yi ñoom ñoo doon ay mbokk al muminuuna wal muminaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar geneen la boo jàllee ci aaya bi tamit ñeneen ña la ñooy ay mbokk kon jullit daa war a jàppee jullit mbokkam ak kuréel gu mu manti bokk al muslim axul muslim jàng nañ ko mooy jullit mooy mbokk jullit kon suñu borom lan la fi fekk bi muy wàcce lislaam mooy kenn ku ne sa xabila sa giir ga nga bokk moo gën geneen giir gu dut moom loolu mu jaral leen ñuy xeex di rayante di xuloo di waxantelu ñaaw lu ñu wax hijaa boo jàng adab al arab yi da nga ko ci gis littérature xasante yi waxantelu bon nit mere nit tax giir ga mu bokk gépp nga wax nga boole loon baatu ñaawteef boo xam ne ni képp ku bokk ca giir ga dootoo ci bëgg a bokk loolu amoon na waaye suñ borom bi mu ñëwee ne déedéet yéen jullit yi yéen ay mbokk bu leen xëccoo bu leen defante lu ñaaw yaa ayyuhal lazina amanu inna xalaqnaakum yaa ayyuhan naas waaw comme ni mu ko waxee ci suratul xujaraat inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaila ñun ñoo leen bind ci maanaam seen maam Adama ak seen maam Hawa yéen a bokk maam abukumu Adamu wal ummu abuhumu Adamu wal ummu Hawa ni mu ko wax ni mu ñëwee ci Nahjul wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaila ñun ñoo leen def ay société ñoo leen def ay peuple ak ay giir li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum natukaay bi daal bu ngeen bëggee xam ku gën ci yéen mbooloo mu gën mooy ñu gën a ragal yàlla nit ku gën moroomam mooy ka ku gën a ragal yàlla jeex na la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala li ajamiyyin ala arabiyyin illa bi taqwa natukaay bi mooy ragal yàlla rek du leneen kon l'islam daal loolu la jàngale mooy nit ñi dañoo war a doxinu mbooloo dañoo war a doon ay mbokk dañoo war a jàppalante dañoo war a bàyyi jikko yu ñaaw yi nga xam ne ci parparloo rek la leen di yóbbu mooy lu demee ni ak rëy ak yu demee noonu wottee ko nag jikko yu baax yi nga xam ne bokk na ca wàcce sa bopp nit ki bu bañee parparloo rek na wàcce boppam li ñuy wax tawaadu gis nga kii wàcce boppam du parparloo mukk te nag man tawaadaa lillahi rafa'ahu llah ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku wàcc sa bopp te yàlla kese tax nga di ko def yàlla dina la yëkkati waaw nit dina la gën sax ba noppi nangoo ne ci sa suuf ko kii def la du parparloo l'islam nag loolu la jàngale te xam ne rëy moom sawara rek lay yóbbu nit ki iblis la ko tee sujjóot du dara lu dul rëy nee na Cheikh Ibra daana ko wax ne maanaam da ngay bàyyi fa iblis toxoo nga sanc fa fan la toxoo mooy ndigal fan la sanc moom iblis mooy rëy kon rëy baaxut rëy nag dina waral maanaam parparloo ci loolu nag la yoonu murit taxaw
ndax boo ñëwee ci bu njëkk bi mooy nekk benn doon men mbooloo waaw sëriñ bi moom lañ jàngal dem na ba koy ñaan boroomam ya rabbi yaj'alil muridina maa fi xisnika alxasini wa shamlaj maa yow suñu boroom maa ngi lay ñaan murid yëpp nga def leen ci see tatali aar leen waaye te nga boole seen mbooloo te sëñ bi nag du boole lu bokkut sëñ bi bokkut ci ñuy matlee dara wax sëñ bi lu mu boole rek dafa am liaison yi nga li mu wax ne musalal murid yi dugal leen ci tataloo xam ne kenn du leen mën a lor loolu loo ciy déggee mooy lan mooy sart bi lan mooy tax ñu am loolu booloo wasam lañ maa murid yi bu ñu àndul ci men mbooloo rek ku leen mën a jéemal fexe mënal leen loolu de ñun ñëpp xam nañ ko li ñuy wax naan genn kàddu benn baat genn kilifa gi nga loolu bu demee fi mu ne bu demee ba dañ mooy murid mooy lii nga doon ndamoo yow naan yoonu sëriñ bi moo baax sëriñ bi moo gën fii yoonam muy nangam jumaam ji nangam loolu day dem ba dootut am waaw day dem ba dootut am ndax kenn ku ne da ngay am sa yëfi bopp waaw doon ñu am luñ bokk daal loolu nag lu mat a moytu la te am na doxin woo xam ne ci lañ jëme waaw bokk na ci tamit sëriñ bi da nga gis weneen mbirum jamaa daf koo bëgg lool mooy mbooloo mu ànd gis nga ba mu ñaan ci Matlabul Fawzayni di ñaan yàlla defal ko fii ci Touba mbooloo muy sax di taxawal jullee juróom baat boobu la jëfandikoo wal tusbitan fiihi jamaatan tuqim as-salaatal xamsa daban yaa hakim bu ko neexoon mu ne ko nang fi saxal kuy jaamu yàlla na nga ma defal ci dëkk bi koo xam ne day saxoo di jaamu yàlla wala waa dëkk bi nañuy sax di jaamu yàlla waaye jamaatan nañ koy def te di ko defee mbooloo bokk na ci tamit maanaam cofeel gi nga xam ne moom la dénkaane ñu dunde ko ñun taalibe yi wajal qulubana ala tawadudi nañu soppante bila tanazu'in wala taxaasudi bu ñu xëccoo buñ ñaanante wala taxaasumin wala tadaawudi bu ñuy xuloo bu ñuy wanante ginnaaw wala tabaaxudin wala tanaafuri waaye bu ñuy bañante bu ñuy foñante foñante nag bokk na ci yi faral di xew yow mën ngaa bokk ci meneen mbooloo waaye mën ngay jaxasoog yeneen mbooloo yi yàqu dara day tax ngeen gën a xamante gën a wóolante gën a jegeñante di gën di jëriñante waaye fi mu ne am na ñoo xam ne fi mu ne duñ dem ci yëfi keneen sama yëf rek man lim fa ma far daal la fa xew loolu laay lijjanti feneen moom lijjanti wu ma loolu nag day tax loolu mooy tanaafur mooy foñante dawante ak wanante ginnaaw te daabur loolu sëriñ bi da ko dàqoon waaw sëriñ bi ba tey mu ngi wax ci nit ñi nu ñu gën a jegeñante nu ñu gën a nekk benn muy dàq ak noono ni ma ko waxoon lislaam dafa dàq ak noono waaye indi ak soppante ak dimbalante wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju la ilaha illa allah yenn saa nga gis ku ne ab murid la waaye mere na beneen murid fi mu ne bu la waxee dëgg rek am na murid diw boo xam ne nii bëggu koo gis te ne ab murid la waa kooku nu muy def ak sëriñ bi li mu wax ne bu leen noonoo ku ngeen gis gémmiñam di wax laa ilaha illa allah kon kooku sore nag sëriñ bi lu baree bari bu leen noonoo kuy wax laa ilaha illa allah ab jullit kooku ab murid taxta wax waaye nag maal asaf sëriñ bi dem na ba ne ba ci ki nga xam ne yéen a bokk diine waxuma la ngeen bokk yoon wi de waaye ngeen bokk diine rek bu la tooñee sax bum tee nanga ko sopp wal tuhbibil mu'mina lil imani wal tubghidil kafira lil kufrani walaw ata ilayka bil jinaya zaka waza bil mali zi kifaya nee na yéefar bi moom bañ ko rek ngir yéefaram ngam nekk donte dalaa jox alal yu bari jullit bi bëgg ko ngir njullitam gi donte daf laa tooñ kon sëriñ bi naka jekk loolu la jàngale ñim yaroon tamit loolu la ñu doxe muy nekk mbooloo moo xam ne nii dañoo ànd bañ a parparloo moom ba mu ñëwee fekk Sénégal lan moo fi xew parparloog mbooloog yu demee noonu da leen a teel a wax ne leen man parparloowuma ne leen bépp tariqa bu nit nekk te yàlla ki tax ko jóg
tariqa bu baax la bu jub la a kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wa lan yahida sawaa'in intama loolu suñ mbokk yi yeneen tariqa yi ñooñu ko gën a mokkal ndax dafa neex ci seen xol fi mu ne néew na ku ci yëkkati kaddu ci wàllu woowu te indi woo bayit yooyu parce que dafa ñëpp ko mokkal ndax dafa neex ci seen xol daf leen a reconnaître reconnaissance kenn ku ne da nga koo bëgg ci sa morom waaw kon loolu ñun ñu di ko bàyyi xel bu baax ci suñ diggante ak yeneen tariqa yi waxatuma naa nag suñu biir waaw naka noonu tamit ñëw bi ñuy wax wàllu mazhab mu ne loolu man bun boobu tëj naa ko masayix yi fil fiqhi malikul ali wa shafii wa ahmad wal hanbali bu ma kenn ne da ngay parparloo masayix sayyidina jilaani wa shafii wa maa tijaani tariqa amul fenn fu ma ci far man l'islam rek ka ma tax a jóg kon bu ma kenn dugal ci ak parparloo kon sëriñ bi moom loolu la jàngale woon ñi mu yaroon tamit ci loolu la leen yaroon xoolal ni ko sëriñ Basiru nettalee ci minanul baaxil xadim bi mu demee ci géej gi moom sëriñ bi nga xam ne yoon wi mënoon naa tas waaye bi muy dem xool ku mat ku mu pare ci moom defar ko moom maam Cerno Birahim dénk ko yoon wi ne ko téyel ma ko jël njabootam nga ñamu am ñum gën a fonk ñuy ressource am ñuy kanzoom muy sëñ Fallou sëñ Baara ak sëñ Modou Moussa dénk ko maam Cerno ngir mu jàngal leen toppatoo leen ak njaboot gi ci des waaye bi mu demee mag ñi kenn ku ne amoon nga doole joo xam ne mënoon ngaa beru ci sa suruq contre maam Cerno te kon bu waa problème mën naa am waaye déedéet xoolal boo demee sëñ Basiru ni mu ko nettalee sa yaram bi day daw sax nee na bi mu demee Ndar kese ba mu fa nekkee demagut ci géej gi nga xam ne sëñ bi mën naa ñàkk sax dem fenn foofa lañ tàmbalee topp maam Cerno la muy wax ñu di ko def nga xam ne fa mu nekk ca Ndar foofu la bindeb leetar jox ko maam Cerno ne ko yaa ngi Mbàkke Baari waaye bu la neexee xoolal fu la soob fu mbooloo mi mën a nekk rek ak njaboot gi nga dem dëkk fa ak ñoom loolu jox naa la ci ndigal daal di toog kiis daal di dem ci géej gi maam Cerno toog ab diir mbay ma ñu doon bay ca Mbàkke Baari mu yeggale ko ak njaboot ga daal di dem Mbàkke Bawol ba mu fa demee daal di fay nekk ak njaboot gi ngir ñu mën a nekk foofu ànd ak loolu naka la tax taalibe yi taxawe woon seexam yooyu naka lañ taxawe woon ak maam Cerno sëñ Mandumbe la njëkk a indi nee na sëñ Mandumbe moom lam nekkoon ak Serigne Touba di bay ay sàq di ko jox noonu la wéy ak maam Cerno dara dañu ca da koo gën a dëgëral Cheikh Ibra tamit jël lépp lu mu man dem Ndar ngir jege Touba bi di xam ci li sëñ bi nekk waaye ànd ak loolu addiya yam fay am yëpp mbooloo maa ngay gën a yokku di gën a bari taalibe waaye addiya yam fay am yëpp mu ngi koy jël di ko yóbbu ca maam Cerno ngir mu mën koo yore njabootu sëñ Touba gi nga xam ne na leen sëñ bi tërale woon ne topp leen maam Cerno noonu lañ ko toppee amul leen lu ca dañ sëñ Daam Abdourahman Lo nee na sëñ maam Cerno daal di wéel ci moom njàngalem alquran meeg yooyu moom itam mu wéy ca amul leen lu mu ci dindi ñoom ñëpp kenn ku ne fa la sëñ Touba tegoon bu la maam Cerno ne bàyyi lool dem ci nangam sax da nga koy bàyyi dem ci lool kon gis nga noonu ñooñu ni ñu ànde woon waaye seen nangulante ga sëñ Basiru nee na sëñ Daam Abdourahman Lo nettali na ma toog naa bis di waxtaan ak moom mu ne ma sama jaamu yàlla gii may def de lu toll ci diirub ñeent fukki at di taa naafila kaamil bi te dara dakkut ba tey loolu lépp seen baaxu gooy jur gi ci la jógee waaye nag bul jàpp ne loolu may def noonu dama ko gën a Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne daa féete ci yar murid yi ak doomi ceddo yi di leen teg ci siraatal mustaqim di leen def ay taalibe di leen def ay murid xoolal ma diggante ñaar ñooñ ni ñu niroolu soree sëñ Daam mii naafila kaamilu alquran bi kooku ay farataak yooyu tax ta wax waaye Cheikh Ibra ñu bari ji nga fa mu féete ci xidma waaye mu ngi wane ne sëñ Basiru xam nañ sëñ Basiru moom du jaayil xam naa ñun ñi lay xamal rek ñun ñi lay waxal sëñ Basiru moo xam na li xew waaye mu ngi naa ko maanaam xidma ga Cheikh Ibra di def jaamu yàlla gii may def taxut ma gëne ko waaye foofu li ma fi indi rek mooy lii faral di am tey jii danga koy gis ci jàngkati xasida yeeg xeet yooyu da ngay gis ci biir xasida yi sax léegi am na léegi ñun ñooy waa maraaxib ku yor maraaxib yoroo tuus ñun ñooy nuuru daare ni ko yor nuuru daare ni nekkoo ci dara maanaam loolu dara gën ko doon yëfi do
wala ñii ne ñoo yor wirdul maaxuus ku yorul wirdul maaxuus bokkoo ci yoon wi wala doo murit waaw ñii ne ñoo yor maanaam dem nañ sax ba ci xeetu wirdu yooyu kii ne booy man bi ma yor a baax kii bu ko yor yoroo bu baax kii ne man bi loolu yëfi dof la sëñ Tuubaa jàngalewut loolu mag ñi pratiqué wuñ ko yoru leen kon loolu bidaa la ci yoon wi ku koy def ci bidaa nga nekk loolu mooy dëgg bidaa ci yoon wi waaw yoon wi moom dafa leer dara danaa ko faral di wax ne maanaam lu la jaaxal ci mbir mi rek dellul te sëñ bi ba mu fi nekkee ba bañ ko noppee gis ni sëñ Muntaxa di wax ne sëñ Tuubaa bañ ko gisee ba bañ ko noppee gis ci jaam yàlla rek la nekkoon sëñ Tuubaa bañ ko gisee ba bañ ko noppee gis loolaay yoonu murit loolaay yoon wi du li may wax naan lii la ci sama bëgg-bëggu bopp wala sama kuréelu bopp du ma ko féetale ci lenn yoon wa daal mooy li fi nekkoon bi sëñ Tuubaa di nekk leneen li fi nekk bu dee politique la bu dee ay jumaa la ak i kër yu rafet ak i dëkk yu yanji ak i lamp yu leer loolu day koo dab waaye du mooy yoon wi mooy la sëñ Tuubaa nekkoon ak ñoom yaroon kon ci tënk muridisme moom noonu la tëggoo kon ku ci nekk gis mag ñi noonu ñu doxe wax dëgg fa yàlla war nga xam ne yoon wii moom du yoonu parparloo waaw léegi nag comme li ma wax léegi rek boo dikkee ci murid gi mooy tomb ñetteel bi naka jekk parparloo googu am na lu ma ci laal sax am na ci waaw ndax bokk na ci ak parparloo jàpp ne sa mbooloo moo gën meneen mbooloo wala sa doxinu mbooloo moo gën weneen doxinu mbooloo waaw suñ borom moo dogal rek manu ngeen a ñaar sax ci biir mbooloo mi du ñu niroo na ñuy doxe kon suñ borom moo dogal ak wuute ci suluk loolu dañ ko war a nangu taxut a gën gën daal mooy ragal yàlla ci lislaam boo ñëwee ci murit gi tamit gën lenn kese la mooy ku la gënug murit gën la ko dëggule moo la gën te bu ñëwee al iraada nag taqwa dafa dugg ci biir demal ca xoqal bu kaa wa zaadu wa huwa tuqaa yóbbalu murit te bokk ci lawaasim yi nga xam ne ashara la fukk la ab murit mënu koo ñàkk mooy ragal yàlla wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa kon looloo taxoon mag ñi ñoom doomi sëñ Tuubaa yi ak jarbaatam yeeg rakam yeeg ñëpp jaay mbokk googa jënde ko ak taalibi bi'tu bu nu watiya bil iraada lakum li kay ohza bi xarqil aada Cheikh Mamadou Fadil xam na ne lii tax a gën ci yoon wi mooy rek nga jaay seen jureel jaay lépp mbokk gépp lépp loo bokk sëñ nga jaay ko jënde ko ak taalibi boo ko defee gën kooku ëppale yaa ko gën te buñ ne ak taalibi mooy ragal yàlla rek kon bokk na ci tamit ak parparloo tey jii da nga gis murit boo xam ne jàpp na ne sëriñam ba mu àndal moo gën sëriñ bu dul moom taalibe ya ànd kub sëriñam moo gën taalibe yu dul ñoom loolu tamit ak parparloo la ndax kan moo la wax loolu foo ko teg doo ko fenn te parparloo nag mooy rek lu teguut ci xel loolu moom du doxinu muritu njëkk ya wax naa la léegi sëñ daam ak sëñ Cheikh Ibra gi nga niñ doxante woon kon yow war nga mën a doxati ba gis taalibe bi sëñ daam ak taalibe bi Cheikh Ibra ñuy xëccoo ko werante ci Cheikh Ibra gën sëñ daam ak sëñ daam mooy wàcc nga aw yoon kon waaw naka noonu am na ci biir murit gi tamit boo seetloo parparloo ci wàllum fii laa bokk ñii naan man di way sama maam lu suufe la nag man jàpp naa ne ak mbokk maanaam li ci am solo sax mooy bokk ak Serigne Touba bu weesoo maanaam Saliou Jonn toog ne man may sa waale sama maam keneen toog ne man buur si ne num tuddati Lat Joor sama maam kene man wal num tudde Njaay Alburi Njaay sama maam loolu daa am njëriñ bokk ak Serigne Touba mooy dëgg mbokk loolu moo am sens bu mbokk di am sens bokk ak Serigne bi moo am sens waaye du bokk ci buur wala yu demee noonu lu ci bari nag waxkat yee koy indi waa ji ne ci sa wet di la tagg di la jay naa la yow ci yàq sangam nga bokk mënoo woon a ñàkk deme nii kooku dalay xas na la tagg ci sëñ Touba bu lay tagg te tagg ci sëñ Touba sax la ca gën mooy defal nga sëñ Touba nangam
gëme nga ko nangam toppe nga ko nangam loolu dëgg tagg ni nga xam ne ak tagg ci lislaam mooy da ngaa ragal yàlla wala da ngaa jub waaw waaw bokk na ci loolu tamit xëccoo gi mooy junjoon nañ ko ca xaaj ya muy parparloo ci wàllum xalaat loolu tamit mooy lan loolu moom ci galaasu boroom xam-xam yi lay gën a am waaw mooy jël boroom xam-xam diw maanaam lam wax mu wér lu mu waxut du noona yaa ngi dégg wala madrasa sangam ña ca bokk ña fa génne ñoo am xam-xam ña ca génnewut xamuñu tus daara diw daal suñu daara ji daal ku ci génne am nga xam-xam sa mokkal alxuraan rafet na ni ngay binde baax na ku fa bokkut dara xamoo ko sa mbind wéerut nangam nag déedéet waaw yooyu tamit day am waaw nga gis boroom xam-xam boo xam ne nii mën naa critiquer ku ko soob waaye kenn du ko critiquer loolu dafa am ci yoon wi waaw wala man daal sëñ Cheikh mi moom mooy sama ustaaz sëñ Cheikh mi daal lu mu bind ci ab téeréem looloo wér lu keneen bind wérut waaw nu mu déggee waxi sëñ Touba ji noonu baax lu ko keneen déggee loonu baaxut waaye sëñ Cheikh mi sëñ Touba da koo déy ne ko lii laa bëgg a wax sëñ Cheikh moo day yam ak ñi ci des rek dañuy ijtihaad rek waaw zan mbir mi li ci ëpp ay zann yaat la nekkut yaqin waaw moo tax mbirum xam-xam moom ëpp naa par loo dafa jaar di tey waaw kon lu yaatu la lu mata moytu la tamit waaw li waral yooyu nag mooy rek réer ci la bokk ak bëggug daraja ak ñaaw jikko yi ñu tuddoon léegi ak ñàkk yarub sëñ Touba waaw te yarub sëñ Touba boobu damay wax dañ ko war a delloo si waat te dëppale ko jamono ndax la yàgg naa Omar ko waxoon ne nahnu qawmun a'zana Allahu bil islam waaw fa in nu mu ko waxee na fa in talabna al izza min xayri azallana Allah ñun yàllaa ñu teral ci lislaam bu ñu yootoo teraanga feneen fu dul lislaam yàlla toroxal ñu waaye ñun ñi tamit murid gi lañ yàlla terale njàngaleem Sëriñ Tuubaa mii moo tax ñu mel ni ñu mel kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar buñ utee teraanga feneen yàlla toroxal ñu waaw kon yarub Sëriñ Tuubaa booba kon mu yaroon mag ñi lu mat a delloo si waat xaw ma nuñ koy delloo see nag aganaa sëñ Fàllu Buso ci mu fakkir yàlla bokk ñu ngi koy jox loolu moom ak mbokki kàngamam yi ci des ñu xalaat ci Sëriñ Tuubaa na mu doon yare loolu war naa mën a dellu si waat ci nu dëppook jamono ba li naqari ab murit ci mbokkum taalibim ci jikko ju ñaaw ak yi doxin wu rafetu loola tarbiya Sëriñ Tuubaa mën ko saafara waaw ndax léegi njàng ëpp yar dañuy jàng ba ne ar bari téere waaye yar ni mër te Sëriñ Tuubaa yaakaar naa junjoon na loolu waaye lu mat a dellu si waat la ndax ñu gën a mu gën a am taw feex bokk na ci tamit yiy waral parparloo ñàkk dégg yoonu murit ñàkk dégg yoon wi du mbirum kër-këraan Sëriñ Tuubaa li mu yor ëpp na mu koy def ci kenn ba ñi bokk ci bërëb sàngam ne Sëriñ Tuubaa diw kese la defal li mu ko defalu ko kenn loolu jaru ko da nga koy dégg sax ci cérémonie màggal yeeg yooyu du ma tudd genn gër waaye da nga ko ci dégg nga gis ñu def cérémonie naan diw suñu maam nangam Sëriñ Tuubaa moo gën ñëpp nangam li fi nekkul fenn loolu yow mi ko sax jàpp na xanaa gëmoo ko de Sëriñ Tuubaa li mu yor ba tey jii da koy def fu ko soob suñu borom ba tey da ko nekkal ba tey da ko nekkal kon tënk sax maayug Sëriñ Tuubaa ca ña jiitu loolu rek erreur la fi mu ne maayug Sëriñ Tuubaa mën naa nekk ku ne Sëriñ Muntaxaa da koy faral di wax naan bu leen ci kenn mag lan la ci jublu bu leen ci kenn mag mooy mag ña nañu doxe woon ba am ci Sëriñ Tuubaa bu ngeen ko doxee am ci sëñ bi kon bu leen tënk mbir mi rek ci mag kon yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la kon daal ci tënk yooyu bokk na ci yi koy waral yi koy saafara nag jàngal murit yi wax naa ko léegi ak yar leen yarub sëriñ bi naka noonu dellu ca yar bam doon yar wax naa ko léegi naka noonu fexe ba kenn ku nekk dañ ci rasail yi nga xam ne mu ngi ci yow te lu am la ay rasail mooy ñaawteef yi te Sëriñ Tuubaa jàngale ko ci Munawwirus Sudur jàngale ko ci Masaalikul Jinaan wax ne lii benn kese boo ko ci amee mën na laa yóbbu safara
man ngaa dem ba dootoo am saafara lu dul naari kese moo lay faj. loolu mu ngi ci fi mu ne ay murit yu bari muy ay rëy ak soxor ak jàpp ne yaa gën keneen ak waru yetul fadli alal xayri indi na ko ci jawharun nafis nee na ci ñaawteef yi la bokk yu araam yi la bokk gis ne yaa gën kenn wa kullu man nazara fa dunahul kilaab fal kalbu xayrun minhu nee na waxuma la nit sax waaye ab xaj rek boo ko ne jàpp ne yaa ko gën nga xaj baa la gën waa ana nit kon ana julit bi ana murit bi gëm suñ Tuubaa nga jàpp ne yaa ko gën waaw kon daal fexe ba faj suñu bopp ci jàngoro ji moom jot na te jàngoro ji lu am la daanaka nag kenn menn mbooloo mucc ci fi mu ne men mbooloo ni ñoo farfarloo ñii farfarloo ñu daanaka man jàpp ma ne loolu am na mbooloo moo dem am na ñoo xam ne ngëm-ngëm ba ñu am mooy suñu mbooloo mi daal moo gën mu dut moom suñ kër gi moo gën gu dut moom nanga moo te loolu du njàngaleem Sëriñ Tuubaa du njàngaleem lislaam amul benn njëriñ day delloo mbooloo ginnaaw waaye du ko jëme kanam te sax waxuma la mbugali suñ borom sax mën na caa juddoo ci def loolu mën nañoo wàcce foofu suñ kàddu yaakaar naa ci ak tënk rek waaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin macha allah jërëjëf sëriñ Saalix Jonn ci waxtaanu am solo wi nga xam ne defal nga ñu ko waxtaan wi am na solo lool solo si waxtaan wi nag mi ngi delluwaat ci tom bi nga xam ne moom lañ tànn ndax ku nekk xam ne day lu xew lool muy parparloo wala fanatisme moo ko ci mën a tudd rek ku nekk xam ne lu am na waaye traité nga ko traitement boo xam ne wax dëgg yàlla ñi fi teew jaruñu nañ ci lool macha allah tudd nga ci ay tomb yu bëree tàmbalee ko ca bi nga ñëw xam ne lan mooy fanatisme lan mooy parparloo ci làkku arab ñëw ci ay xeet yi ma am nga tudd ci yu bari xeet ci parparloo ci wàllum xeet ci diine ci réew ci politique ci wàllum waaso ci deret yépp rek tudd nga ci yu bari jox ci ay misaal ñëw nga ci ay loram mooy li muy def ci nit ki mu nekk koo xam ne xel mi daal fenn rek lay sax lu dul loola jàpp ne loolu mooy loola day waral rëy ci ñaan tooñante takk ngëneelu suñu borom ci dara te suñu borom ngëneelu mënu deesu ko takk ci leen deesu ko takk ci ñu jiitu woon bàyyi ñu mujj deesu ko takk ci mujj bàyyi ñu jiitu wala tuqassis fadla rabin xad ala bi si taxaddumin faqat fa tajhala bi ci ëpp solo nag te nga ñëw ci mooy parparloo ci wàllum xeet ci askan ni ko noonu ci wàllum diine ku nekk xam na ne parparloo ci wàllum askan moom du dara amul benn solo fa isaa nufiqa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaalun waaye kat ba waxoon ne isaftaxarta bi aqwamin lahum sarafun qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu bu fekkee da ngaa fekk aw nit bu baax ngay ndamoo ci ñoom day dinañ la wax ne wax nga dëgg de ñi ngay ndamoo ci ñoom de baax na lool waaye nag ñoom de liñ jur baaxut yow boo baaxoon da ngay def ni ñoom fexe amul baax cëru baax waaye doo fekk sa mbaaxu maam yi rek nga bëgg caa wéeru loola taxoon Mutanabbi waxoon ne laa bi xaw mi saraftu bal sarafu bi wa bi nafsi faqartu laa bi jududi askano ay maam baax na lool nag lu am solo la waaye nag fexe la def loo xam ne yow say sët bu ndikkee man tudd ne seen maam defoon na nangam duñ ci guddal lool tudd nga ci lu bëree bëri mel na ni nodd nañ te li des ci waxtu bu bëriwul te am na ay kàddu yu fi jot a war a jàll incha allah ñaari kàddu wala ñett laataa may jox kàddu yi rek dama leen di fàttali waxtaanu suba bi incha allahu taala waxtaanu suba bi ki ko war a amal mooy al ustaz Ahmadou Bamba Thiam ustaz Ahmadou Bamba Thiam moo war a def waxtaan wi mi ngi ko war a defee ci li ñuy wax al iqtisaadu raqmi maanaam l'économie numérique incha allahu taala loolu gëstukat yi incha allah dañ leen amal solo lool kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel ñu teewa ko xanaa dañuy jox sëriñ Mouhamad Mbaye Ad-Daqaari yi gi nag xam naa moo ko taamu bukk rek wala talbisu anfusakum bil alqaabi wala tanabasu bil alqaabi bi isal ismul fusuq sëriñ Mouhamad moom xam naa mu commentaire ci rek bu fa bare incha allah ñu jox suñu fàllu mu wéyal am na école bi fi teew jumb war nañ fay jël kàddu ñoom it kon sëriñ Mouhamad bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu
sëñ Saalix ñu ngi leen nuyu di la ziar baax di ziar waa Daare Kamil ñi nga xam ne ñoo organisé waxtaan wi di leen sant bu baax ci nasataat yi xam naa ni taalix bu xam naa ne bu gaaw la ñuy def am na yoo xam te ni sëñ Saliou andi na ko nag am na solo lool waaye nag xam naa ne man fi may kiyee dëgg rek mooy ci bu dee côté islam surtout sax sëñ Tuubaa xëy na ni mu ko jàngatee lu mel ni jafe-jafe bi nga xam ne lu kii la taasub al xisbi bi ñu wax ni xam ne kullu xisbin bi ma la dem farixun moom kuréel gu ne nag li xorom mooy kuréel goo dem rek aaya boobu lay bind maanaam buy xas ñeneen ñi bu daanelee aaya boobu lay jëfandikoo maanaam ci biir kuréel islam yi saa yooyu dal ñenn rek aaya yi nga xam ni maanaam day xas loolu yow da nga ciy génne sa bopp ba noppi te dugal ci ñeneen boo ñëwee ba ci yoon tamit moo ci amaat te loolu jafe-jafe la boo xamante ni li ma gis ni moo ko gën a kii mooy ñàkk jàng daal am na ak tamit li ñuy wax alfikru nuxbawi maanaam gars yi ci kaw ñu ne wooy intellectuel ñooy utiliser ñeneen maanaam jëm leen orienté fi ñu bëgg waaw loolu nag dafa yàgg ci diine ji bari na ci lool jippi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge fee ba léegi wax dëgg yàlla nañ jéggal mooy jafe-jafe yooyu foofu la bàyyi masalan al fitnatul kubra masalan borom xam ne dañ cee coow bay bëgg a dee ba noppi daan ni ñëw daan ni asukuru ama sajara bay noonu nan noppi ci li xew seen diggante li xew seen diggante ñoom lan wax de mais yi xewoon nag buñ ca noppi ndax moo andi lii ba lay firax yi ni ci la juddoo noppi nag fan lay mën a amee mooy ñu noppi ci ñi xewaloon xew-xew bi ba noppi xew-xew yooyu ñu daal koy muur tourner page mais mbir mënut a xew ay nit xewal ko ay jëmm xew-xew yooyu ñu indi woon def ci ay binaa ci ay ahkam ay atte mu ni topp ba léegi ñu noppi ci ñoom ñu noppi ci ñoom te du noppi ci atte loolu problème bu rëy rëy masalan ni koy xamee mooy boo dee mu'tazila bi nekkee ci kaw ñu ahlul xaq la ku dul ñoom ahlul baatil bi ñu ni wooye ahlus sunna ñëwee tamit ñëpp ahlul baatil la ñu wooye ñële ñoom ñooy ahlus sunna wal jamaa masalan noonu lay kuréel yi continuer ba léegi li ci gën a garaaw tamit mooy yem na ba yegg ci li ne iqsa maanaam soril nit wuute yow xalaat rek nga rocc ko sànni loolu tax bi gën a metti te yàgg la ci diine yi mu'tazila masalan li ëpp seeni téere du ko lakk te xam-xam yooyu ñu lakkoon tey jii ñun jullit ñu ngi dem ci tubaab yi di ko wuti te yaakaar naa lu ab jullit bind nga dellu ci yaakaar naa moo gën a yey ci nga dellu ci keneen waxuñu maanaam ni xam-xam ci jullit ñi rek la yam mais am na lu doon tere ay jamono di ko bañ léegi fi ne nii ñu ngi koy lijjanti ci tubaab bi te ay jullit bind nañ ko ñu lakk ko ba faat ci ñu bari ci ñoom comme ñoom it ni ñu ko doon defee te par loo moo ko waral waaw Sëñ Tuubaa nag moom yaakaar naa Alxuraan saafaroon na mbir mi mooy yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min dakarin wa unsaa ba mu lay xam meeyaar bi mooy lan at taqwa Sëñ Tuubaa bi nga wax leen id akramul ibaada indallaahi aktharuhum taqwan bila shibaahi fa laysa yujibu sawaadal jismi sawaatal fata usu al fahmi bu dee balaadal fata ci yeneen téere ci yeneen muallafaat nga ñëwaat tamit ci wuuteeg comme ni nga ko waxee ne ta'assub al irqi gi nga wax noonu xam ne fi ci couleur ak làmmiñ suñu borom ñëw daal di ma waxal boppam ni loolu kéemtaan la wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi dhalika la ayatin lil alamin loolu ma miracle la suñu borom loolu ñun daa mel ni istixaaba bu ñu ko en tant que jullit ñi sëñ bi tamit moom la dëgg laa def ne wa'lam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira lu mu ci waxat daan ni maanaam wa bihima yafdulu man qad fudila laa bintisaabihi liman qad itala man fala ansaaba baynahum wa la yatasaaluun moom la isaara foofu mu ñëwoon min jihatil ansaabi ummin wa abin fa fihima ijtahid ma ta'addud kon loolu yaakaar naa leeral na ko bu dee côté jaanib diini ñëwoon ne fala tuhaadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaaha illallah bu dee al ta'assub al kalaami wala mashrabi ci wàllu comme bu dee sufiyanke yi tarixa yi ci biir ni mu ko waxee ci Masalik Jinaan leeral sawa intama ilal jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li si aw ma min axtaari kulum xatan ala sawa leeral ñëwoon ne lu gën a pire loolu sax dañ ba ci ki nga xam ne sax gëmul mazhab man loolu laa ko déggee ci kii sëñ boo demee ba xam ne gis mazhab yi fi nekk doyuñu la in lam tulaaxi muslihan fal taktafi bi ma bihi nas ya rasulullah mooy ñi nga xam ne ni jaamu yàlla ci lu nas wax suñ ci àndee dem kii ko bàyyi leneen waaye fan la daane le mujjantal gi mooy wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim bi sunnatin wa aqsita maanaam bul ëppal waaw loolu ñu bàyyi xel baax bu ñëwee ci al ta'assub al madhabi muy fiqh yi mashayikh yi
fi lfiqhi maliki al ali wa xanafi wa shafii wal xanbali al madahib arbaa andi na ko bu ñëwaat boo demee ci même tasawuf ñoom masaayix Seydina Jilaani Tijaani ak Sadali feeñ na waaw waaye nag lu man di am daal doomu aadama nit ki waroo ko xeeb ci ngir lawn wala ngir jamaa bu mbokk wala nangam waaye nag li ma jàpp ni nag moo la war a gën a xoole bu baax daal mooy la yii xew ci julli ñi yépp maanaam dafa am fu mu bàyyi ko waaw jikki ci kul juddu nii daa am lu fu mu bàyyi ko te nag li xorom mooy ñun buñ ko bëggee dindi ci jamono jooju lay dem jëliwaat la fa xewoon ba koo kii la am ñun jéem a làq am ñoo xam dañ leen di fesal loolu problème la boo xamante ni warees na ko jàngataan baax moo tax mooy li ma doon ishaara léegi rek fatara boobu noonu daal wax dëgg yàlla yu bari bari xew fa moonu topp ba jamono jiin toll nii sëñ bi nag wax dëgg yàlla maanaam bu demee ci téeréem ak ni muy jàngalee yépp débarrassé wu na ci bu baax a baax bu dee bi gën a kii nag mooy ci jamono ji mooy bu dee jaarib siyaas yi coow bari na ci lu bari waaye nag bi ci gën a danger mooy imtilaakal xaq xaqiiqal mutlaq daal mooy jafe-jafe même kuréel yépp boo demee moo ci jafe maanaam ki ma àndal mooy wér keneen boo àndul ak man yaa ngi dëdd même sax nit day ñëw ñun la wasatiyee sax mënta am ci siyaas Sénégal loolu gis dem nañ ko gis maanaam boo àndul ak kii nga àndal loolu jafe-jafe loolu nag xëy na manipuler di ci xaw a manipulation di ci xaw a dugg bu baax a baax ba force waaye nag képp koo àndal nag ba fal ko ku man di doon jàppal ni responsabilité bu jëlee réew mi masala lu ca mën di xew yow masuliye bi ci nga bokk loolu meeyaar diini boobu da war nañ ko bàyyi xel baax a baax kenn ko ne nag am nga droit doon na gaa yi dana axafu dara rey ni wala ñenn ñi ne la déedéet da nga war a tànn benn xëyaat amul masalan maanaam amul neutre amul ki gis ni nag maanaam jàpp na ni bu tànnee kenn musharaka na ci fal lu mu def ëllëg bu dee lu baax la ñu jox ko ci wàllam bu dee safaram tamit jox ko ci wàll waaye nag man nag la ma daa faral di wax rek maanaam asiyaasa maanaam saasa bii nii yii nii sama diggante ak ñoom benn kii la mooy maanaam ataamalu maahum ala ma faalu la ala ma qaalu liñ def daal laa seq ak ñoom waaye leen waxi kese moom wax dëgg yàlla du ma ci sukkandikoo ngi leen ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala nag muy jamaat yëpp côté bu man doon wala jaanib siyaasi bi ni xitaabaat yi ci jug yëpp ñi nga xam ne kii na suñu borom suturaal leen lan waxoon ñu mën ko def te yàlla suturaal leen yombal leen loolu mooy njëriñul al ibaad wal bilaad xëy na bëggoon nañ kii bi gën a yaatu loolu waaye ñu ngi koy jégalu ñu ngi taxaw foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Mouhamed Mbaye am Daqaari ci njañseel lu am solo loolu nga xamee ne indil nga ñu ko tarkalla ñambaas bi yàqul sër bi waaye yokk na ko ak jot sant yu rek xaw a doy waar bu ko defee laataa ñuy tëj wala ñu jox Sëriñ Fallu am na ñetti laaj yu ñëw rek wala ñuy jox Sëriñ Fallu bu so bismillah mën naa jege si waale ñetti laaj yu ñëw yoo xam ne Sëriñ Saaliw daa nekk benn bi sax ñaari mën nañoo duggante kii day laaj mu ne ndax parparloo daa bokk ci tawati xol yi mu ne ndax taasub daa bokk ci feebar xol yi laajum ñaaral bi la ne lan mooy teqale diggante taasub ak gis ngëneel ci kenn ru'yatul fadli gi nga doon wax ci biir gis ngëneel gis nit jàpp na yaa ko gën ñetteel bi mu ne ndax taasub gii ñu doon waxtaane mooy li nga xamee ne moo alakoon Haabil ci diggante xisab Xaabil ak Haabil kenn ka rayoon morom ñu mu ne ndax taasub mooy li nga xam ne moo alakoon ki ci des ko ñetti laaj yooyu moo fi kii si daal waaw laaj bu njëkk bi daa mel ni mu ngi wax ne xarit taasub min amradil qulub parparloo ndax daa bokk ci feebari xol yi waaw mën nañ ko ne waaw ci la bokk waaw parparloo moom ci feebari xol yi la bokk waaye day mbir moo xam ne da ngay dajale ay mbir yu bari bu dajee loolaay doon parparloo waaw mal farqu ndax tudd naa fi ay jikko yu bari yoo xam ne ci feebari xol yi la bokk ci njàngileem sëriñ bi ni mu ko jàngalee ay rëy aaw jëf maanaam yéemu sa bopp ak xeet yooyu ru'yatul fadli alal xayr yooyu yëpp fi mu ne day nekk ci kiy parparloo kon bu ne mal farqu bayna ta'assub wa ru'yatul fadli day dugg ci biir parparloo comme ni ma ko waxee léegi koo gis muy parparloo rek jàpp na ne moo gën ka muy kii ta'assub mu ne ndax moo ala kon
qaabil atlu alayhim naba ibnay adam bil haqq iz qarraba qurbanan fa tuqbila min ahadihima wa taqabbala min akhar qala aqtulnaka qala innama yataqabbalu minal muttaqin waaye la in basata ilayya yadaka li taqtulani waaw kon looloo waraloon mu rey ko maanaam fa tuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar loolu nag boo ko dégg day mel ni kañaan day mel ni da koo eñaane maanaam dañ koo nangul lam def ki moom nanguluñ ko moom Qaabil léegi nag mu ne ko dinaa la rey mu ne ko nag boo may rey tamit du ma xeex ak yow mu daal di koy faat loolu nag ak kañaan daal lañ koy mën a jàppe léegi kañaan googu nag ba tey maanaam nekkul moom mooy taasub waaye ci taasub bi indi la bokk ci yi juddoo ci taasub ci la bokk yi ma doon wax lor yi ma doon tudd ci foofu lay dugg ki nga xam nit mën naa ñàkk añaan di farfarloo waaye bu commencé farfarloo rek dootu bëgg keneen am dara dootu bëgg ko am li mu am léegi nag loolu nag mooy ki ñaan bëggoo ko am li nga am wala bëgg ko am dara waaye bu amee nga bëgg mu yàqu loolu mooy taarifu xasad loolu nag day juddoo ci taasub waaye du moom mooy taasub bismillah jërëjëf sëriñ Saliou jërëjëf mel na laaj mujj boobu sax sëriñ bi leeraloo ko ci maxaalix ba muy tudd ñetti jikko yi nga xam ne ñooy cosaanul bàkkaar yi muy xër ak rëy ak añaan mu ne xër mooy li nga xam ne moo tax aadama ñu wàcce ko àjjana xër te bañ nga lekkal fukulaa mina ay suytuma wala taqraba haz sajara ba mu des gi garab waaye xër moo waral ñu lekk ci garab googu mu ne rëy mooy li nga xam ne moo alagoon iblis te tudd nga ci biir waxtaan yi mooy bi ko yàlla ne ko sujudal aadama mu bañ a sujud yàlla na ko astakbarta am kunta minal aaliin da ngay rëy woona ñetteel ba mooy kañaan gi nga xam ne moo alagoon mbokkum Haabil ba mu rey ko muy ba nga xam ne suñu borom defal kii ak nangu ki des amu ko mu iñaane ko loolee mu am moo tax mu rey ko kon ñu ngi lay jaajëfal baax a baax sëriñ Salih Jonn xanaa di jox sëriñ Fallou Bousso al mudir suñu ustaas moom ñu ngi koy jox di ko dalal baax a baax moo nga xam ne mooy mudir al Azhar excellence bi ca Gare Asdar ak bële ca Xayra xanaa mu yëkkati ay cadre rek incha allahu taala ci tur école bi. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon mbokk yi fi teew ak yi dégg suñu kàddu ñoo ngi tàmbale suñu kàddu ci ndokkeel boolem jullit yi ci weeru màgg wi ñu nekk bu weeru koor waaye jiite alxalifatul aam lil muridi Cheikh Mahamadul Muntaqa ñaan suñu borom yàggal ko fi te mot lay naalam di nuyu ak ziar bu baax sëriñ Mamour Mbacke moom Cheikh Mahamadullah nekk ci bopp njabootu Azhar gépp waaye di nuyu ak sargal bu baax sëriñ Salihu mi nga xam mooy mudirul am te jonjoo liggéey bi di ci wutu sëriñ bi ci fànn yu bare bari di nuyu mboolem njabootuk Azhar gi nga xam ne ni ci seen tur ci lañ fi teew tey ji jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo ñi nga xam ne ñooy saytu barab bi mu jot tegal ñu ko ci loxol sëñ Moustapha mi nga xam mooy njiitu barab bi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu fii di sant bu baax waxtaan wi xam moom laa fekke mu jëm ci parparlo te Oustaz Saleh waxee ko nu am solo noo xam ne ni leer na muy occasion boo xam sax jàpp naa ne kon ñiñ feen ñi jëpp ay xale lañ ñoom war nañ cee mën a jàngel bu baree bari man koo moytu te xam ne li muy yàq moo ëpp li muy defar parparlo li muy yàq moo ëpp li muy defar te it ñaari ñiy néewal doole askan mooy ñàkk nekk benn nag parparlo moo koy jur kon defe naa ne bu ngeen dégloo waxtaan mel ni bu ngeen delloo ngeen te cee jàngat te xam ne ëllëgu réew mi dafa ci séntu seeni loxo te bu ngeen parparloo li ñuy séntu yéen di ngeen ko man te it ñeneen ñi seqal àdduna dañ koy jëfandikoo ngir gën ñoo mën a not mooy dañuy wax ne mbooloo boo ko bëggee not da ngay fexe ba taqal leen ku nekk nga taqale ko morom ji bu ko defee nga mën leen not benn par benn waaye Afrique yëpp suñu nekkoon benn tey kenn duñu mënal dara waxuma Afrique waaye Sénégal de bu ñu nekkoon benn bopp tey mel réew mënta jógee feneen di ñu mënal dara kon loolu dafa bokk ci li ñuy séntu ci yéen ngeen jàngee ko ci jotaay yu mel nii ngir ëllëg ngeen mën cee jariñ réew mi jariñ ci seen bopp kàddu yi nag ñu ngi koy yëkkati turu sëriñ Bassirou Gueye sëriñ Bassirou Gueye mooy jëwriñu daara ji nga xam moo fare Xayra donte lépp benn la waaye moom moo fa nekk jëwriñ ànd ak sëriñ Njaga Jum du ko jàppale ci liggéey bi ak yeneen ñi nga xam ñoo ànd ak ñoom ak bokki élèves yi nga xam ñoo fi ñëw di rafet lu baax nag invitation bi nga xam ne ni jox ngeen ko centre excellence sëriñ Mbacke Bousso
ngir ñu mën a ñëw leeral tuuti ci liggéey bi nga xam ne nii ñi ngi koy def foofu te muy liggéey boo xam ne tam jàpp naa ne waa dëkk bi defe naa ne liñ ci war a xam lépp des na lu baree bari jotaay yu mel ni nag danañu dimbale buñ ci jëm ko ci jàllalee xëy na lu baree bari dana ci mën a feeñ kon moo tax bi ngeen indi la invitation bi ñu am ci mbégte lool kilifa it am ci mbégte ndax mën a leeral leen ci liggéey bi. Centre d'excellence Serigne Mbacké Bousso benn la ci école Al Azhar yi nga xam ne ni Cheikh Murtada moo ko sos école bu mag yi moo nekk garage Darou Mouhty fa la cycle élémentaire bi ak moyen bi foofu la nekk ñi ngi ko ubbi woon ci atum 2008 2009 ci lañ ci njëkk a jàng tàmbale classe CI école bit xëy na amoon na lu ko jiitu waaye nag biñ ko ubbiwaatee dañoo soppi njàng mi dugal fi la ñuy wax njàngum système franco arabe nag ñun boo ko déggee liñ ci jublu rek mooy xale buñ ko jëlee dalal ko CI programme bi ñuy jàngal officiellement ci gouvernement Sénégal di ko jàngal moom la ñuy jàngal ci làkk tubaab ba noppi yokk ci arab bi làkk bi ak diine ji loolu nag xëy na li Sëñ Saaliwu doon laaj ne naka la ñuy fexe ba delloo si yarub sëñ bi loolu bokk na ci li ñu gën a poussé ngir ñu xalaat lu mel noonu ndax sëñ bi defar doomu aadama moo ko taxoon a jóg defar nit nag niñ koy defaree jamono ji nekk ak li muy laaj pour ñu mooñaale ko ci nit ki ngir mu mën a dund ci jamono dañu toll ci jamono joo xam dañu bari ay soxla yoo xam mënatuñ koo ñàkk kon nag ki ñuy tabax ëllëg mu war a nekk royteef ci mbooloo mi dañu war a nekk koo xam ne nii bëgg-bëgg yooyee ñu doon soxla day mën a daje ci moom daje ci keneen bu ko defee mbooloo mi dootu jëggaani dara loolu moo waral ñu ne biñ ñëwee ñu ne diine ji moom mooy sos Azhar kenn du ko bàyyi mukk te wàllam tam dañ koy jox cëram ba mat sëkk waaye làkku arab tam mooy làkk bi tax nga mën a xam diine mënuñu ne boobu tam kon dañ koy dugal ba mat sëkk waaye nañu gis ne am na loo xam ne ni mënatuñ koo ñàkk tey dañuy jëggaani docteur médecin dañ koy jëggaani ingénieur yi jëggaani leneen ak leneen architecte jëggaani lu nekk jëggaani ko ñu ne loolu nag lenn rek moo ko mën a fajtal mooy ñu former suñuy doom ba bu ëllëgee ñoom ñu mën a taxawaay bi noonu maanaam principe boobu moo lay taay Al Azhar Sëñ Mbacké Bousso bi nekk garas Darou Mouhty biñ ci waxtaanee ak kilifa yi itam ñu ànd ci ak ñun ñu départ xale yi dalal leen CI biñ leen dalalee CI ñu dem ba 2014 ci lañ njëkk a def certificat boo xam ne ni dañ koy bokk mooy Sénégal di joxe ñu bokk ko dem defi ko yàlla def nañu am départ pourcentage 58% ci première année bi ñu ko defee xale yooyee nga xam ne 2014 ñu am seen certificat ñu ubbi leen classe sixième bi tam def même programme bi léegi ñu dem ba 2018 ci lañ am seen BFEM di BFEM boo xam tam état Sénégal moo leen koy jox comme ni BFEM yëpp ñu koy defee bi ñu amee BFEM nag ci lañ xalaat ne ñi def nañ ci ñoom niveau ak waajtaay woo xam ne nii duñ leen bàyyi mukk ñuy dem leneen di ci dugg ci lañ daal di xaayare foofu ci ndimbalu Sëñ Maam Mor Taman pàkk bi tamit moom moo ko moomoon moo ko joxee itam li ci ëpp itam moo ko fa def ne nañ fa ubbi lycée bi ñu daal di ubbi lycée bi départ classe seconde ba ci 2021 suñu première promotion génn war a def bac li ngay gis nag muy xale yi nga gis nii xëy na ñoom ay scientifique lañ maanaam boo doon xool école bi 80% yi ay scientifique lañ littéraire tuuti lañ ci loolu tam def naa di doxin boo xam ne réew mi daf ko soxla dañ koy jàmbat fu baree bari fii ne boo fa demee tey ñaari classe seconde yi def S moo fa nekk ak benn classe seconde bi def L kon par rapport pourcentage bi da ngay gis ne scientifique yi ñoo gën a bari donte littéraire itam dañu leen a soxla waaye nag fu nekk lañ fay soxla ab lim la doon boo xam ne nii moom lañ ciy séntu loolu nga xam politique moo xam ne état daf ci yàgg a dox ngir ñu orienté nit ñi série scientifique yi ngir ñu mën a am ay cadre yoo xam ay techniciens yi ñu war a soxla ëllëg loolu école bi daf cee dox jéego yu mag nga ñëw ci soxna yi itam Sénégal dafay jàmbat ne jigéen ñi dañuy daw série scientifique yi foofu nag boo fa demee contraire moo fa am mën nañu wax lépp jigéen ñi fa nekk ñi ngi nekk ci série scientifique yi di wéyal seen njàng kon école bi mi ngi dox ci programme boobu ñu tuddee système franco-arabe bu xale bi amee BFEM nag ba ñëw xaayira dañ koy dugal ci classique maanaam buy def SS pur lay def wala mu def L2 wala L prime wala yu mel noonu waaye lu mu ci mën doon pur bi lay def bu ko defee nag léegi day wéy nag di jàngaale tarbiya islamiyya maanaam enseignement religieux bi dañ koy continuer di ko jàng moom ba kar ngay def bac loo mën ci defoon da nga jàng diine ji ba kar ngay def bac langue arabe bi tam booy def seconde da nga koy def bu ñu nee ba première nag ñi def S dootuñu def làkku arabe bi waaye ñi def L dañuy continuer arabe mu nekk seen LV1 wala seen LV2 bu ko defee xale bi buy génn li mu war a xam ci diineem lu ci bare ba dañu xam moo tax ñi nga xam ne ni ñoom ñoo départ andoo ñu départ classe yi bañ ñëw foofu fi nekk nii ci fiq ci misaal bu ñu ci joxoon misaal
boo doon xool seen programme yaa ngi gis ñuy jàng ay nikah ay miras ak yu mel noonu nga xam ne kon weesu nañu ibaadaat yi mooy yu ci bari bari fekk nañu maîtrise kon duñ nekk ay fuqaha nga xam ne ay mufti waaye liñ bëgg a xam seen diine danañ ko xam ànd ak nag ñu leen di tënk ci yar bi nga xam ne nii moom la sëñ bi bëgg ci dëkk bi ak melokaan yi ci col gi ak ci wax yi ak jëfeen yi li ñuy takk ak yëpp mu nekk loo xam dañ ci contrôle bu sévère lañ ciy def boo xam ne nii di ci taxaw xale yi ngir ñu mën a tegu ci yoon woowu di leen xiirtal tam ñu xam sunu aada ak sunu cosaan def naa démb def nañ ñoom jotaay iftar boo xam ne ñoo ko def organiser seen bopp def seen conférence toppatoo seen bagage saa jum defal leen muhaadara bi te at mu jot ñu organiser ko bool it waxtu julli du leen raw saa yu waxtu ñu jotee noddu góor ña jigéen ñëppay julli nga xam ne loolu lépp kon ay taxawaay la yoo xam ne nii li gën a jaaxal jàngalkat yu baree bari mooy yar bi ne ci ñoom ak te taxaw te wax nañ ne diine moo mën a yar nit moo tax diine jooju ñu bëgg di wéy ak moom di ànd ak moom kon école bi mi ngi xaayira ci banque CBAO boobu rek mbedd tëli bu bees bi bala nga yàgg marché gare bi ñu tuddee ko centre d'excellence Serigne Mbacké Bousso di fa taxawal njàng mu mel noonu ñu def nag ay résultats ci at yi passé yoo xam ne ni defe naa ne bu ñu ci ñëwoon tënk ko danañu may benn gis-gis ñu jël résultats yi nga xam ne lu ñu ma def muy 2023 bu ñu xoolee ci série S yi mooy S2 bi wala boo xoolee at mi nombre d'admis yi nga xam am nañ fa bac daaw am nañ fa 47 yoo xam ne seen bac ci effectif bu 62 kon pourcentage bu baax lañ fa am nañ fa dem ci mention très bien am nañ fa benn mention très bien ak première du centre kooku S2 la doon def bien am nañ ci 3 ñoom it S2 la ñu doon def ACB ñu am ci 13 passable nekk 15 jëm noonu nga gis ne taux pourcentage bi day nekk 75,80% taux de réussite ci bac bi ci lycée bi boo ko comparé taux de réussite bu Sénégal da nga gis ne kon dépassé nañ ko lu baree ci fànn yu baree bari xale yi nag noonu lañ leen waajale foofu bu ñu leen waajalee ba noppi nag ñi ci def série scientifique ak même ñu def L sax dañuy am possibilité buntu yu baree bari ubbi ko seen kanam moo tax concours yu baree bari ci école yi gën a mag Sénégal dañ leen di pousse ngir ñu koy def ngir liñ bëgg ñoom ëllëg mooy ñu dem fa ñuy former ñëpp ñu former leen fa ñu ñëwaat mën a jariñ askan wi fekk na ñoom seen diine taxaw na seen melokaan yu baax taxaw moo tax école polytechnique bu Thiès nga xam ne fa la ñuy former ingénieur génie civil yi fa la ñuy former informaticien yi ak yeneen foofa at mu jot yàlla def na dañ fay dugal ay nit daaw am na suñu benn élément boo xam jàll na fa concours bi daaw itam am na kenn ku fa jàll nga xam ñu ngi kon ne ñoom nekk école polytechnique bu Thiès école bokk ci école yi ñu gën a taamu ci Sénégal di fa wëyal seenum njàng ñenn ñi war a nekk ay ingénieur ci wàllum bâtiment tabax ak yu mel noonu ñenn ñi war a nekk ay ingénieur ci wàllu informatique ak yeneen noonu itam lañ ko amee ci école polytechnique école supérieure polytechnique bu Dakar moom itam même formation boobu lay def mooy bokk ci école yi centre yi gën a xereñ ci Sénégal mooy boo fa demee am nañ fa suñuy éléments yoo xam ne nii am nañ ku nekk informatique wala di gën nekk ingénieur informaticien am nañ ku nekk biomédical koo xam bu gënee di nekk ingénieur biomédical ak yeneen yoo xam ne nii ña nga fay wëyal seen njàng boo demee santé militaire tam nga xam ne concours bi gën a sévère ci Sénégal mooy santé militaire moom it yàlla def na am na ñaar ñoo xam ne fi ne ñu ngi def seen formation nekk 3e année fii ci gaarasu Daaru fi lañ leen dalale classe C yi tey ñu ngi def santé militaire war a génn nekk ay colonel médecin wala médecin colonel te muy concours bu sévère boo xam ne nii jafe na lool te yàlla def na jigéen moo ko jàll ak góor boo demee polytechnique yóbbu nañ fa jigéen boo demee Thiès bon maanaam école yi nga xam Sénégal yëpp wax dëgg yàlla def na am na ay jigéen ñoo xam fii lañ leen formé te ña ngi fay wéy di wéyal seenum njàng naka noonu tam fac médecine moom kenn waxaale ko xale yu bari ñu ngi def médecine ñu ngi fac médecine bu Dakar ñu nekk fac médecine bu Saint-Louis am ñu nekk Thiès di wéyal seenum njàng kon loolu lépp dafay tegtal ne kon école mi ngi dox ci fànn boobu doxin bu am solo boo xoolee tam li ñuy wax classe préparatoire yi nga xam ne tey ci lañ daan moom lañu daan dabu ji ca ay France ak yu mel noonu daaw jéeg lañ ko njëkk ubbi Sénégal mi ngi Thiès foofu Sénégal li mu yaatu juróom fukki élèves lañ ci soxla moom lañ ciy jël yàlla def na daaw Sëriñ Mbàkke Xuma S2 la doon def fii moo nekkoon première du centre am mention très bien yàlla def na daaw bokkoon na juróom fukki yi ñu sélectionné Sénégal yi ñu sélectionné ngir mu war a def classe préparatoire yooyu far yàlla def mu dem France fekk ko fa fekk mu génn di muy lu jafe loo xam ne nii du école yëpp ñoo fay àgg kon nga gis ne loolu boo gisee ñu koy waxtaanee fii dañu bëgg xamal xale yi ne leen dañu jublu ci liggéey bi xam nañ am nañuy fuqaha yu baree bari moom fuqaha lu ñu am wax dëgg bari na lool li ñu am ci ñu xam-xamu tasawuf bari na lool waaye nag lañu manqué mooy ñi nga xam ne ni mooy ñoo war yor liggéey bi
war a taawu yëfi te bis bu ñu wax ko nag li ñuy jàmbat ci dëkk bi lépp kenn mënu koo saafara te demuñ ba yoral dëkk bi suñu bopp tey su fekkee da ngaa dem hôpital fekk fa koo xam ne nii maanaam sax bokkuñu diine maanaam bokkuñu pas-pas bokkuñu fu ñu formé mu war laa tiim di jëflante ne muy wax ak yow sax du ko xam bu baax moo tax ñaari ku dëkk ci dëkk boo dañu barab yooyu boo tudd bala ngaa def dara nga xuloog ñoom yooyu yëpp nag ñu gis ne jàmbat du ko faj maanaam li koy faj rek mooy jël ay matukaay yu mat sëkk yoo xam ne dañuy former ay xale ëllëg ñoom ñëw yor liggéey boobu moo tax ñii nga xam ne tey ñi ngi def seen formation wóoru nañu ne moom bis buñ génnee ba insérer wu ci biir société bi danañ gis ay nit ñoo xam ne ni ñu ràññ ko la ñuy doon ci la ñuy liggéey te am nañ ci yaakaar bu baax a baax te gëm nañu noonu lay demee kon loolu mooy lépp solo ci école bi kon daal loolu moo tax école bi jóg ñu dénk teg ko nag ci loxol Serigne Bassirou Gueye moo ngi saytu liggéey ba foofa ak ñam àndal liggéey bi wax dëgg yàlla ñu ci def ay jéego yoo xam ne nii gis nañ nit ne mi ngi dox ci jéego yu am solo ndax fi mu nekk nii ren boo xoolee liñ fa am ci comme effectif terminal yi terminal S2 L2 L prime am nañ fa juróom-ñett fukki élèves 80 élèves yoo xam ne nii ñoom ñoo fa nekk war a présenté wu ci bac bu ko defee TL2 la TL L prime ak S2 waaye itam nga ko gisee boo gisee parce que mën ngaa jàpp ne 44 yi ñoom S la ñuy def maanaam L prime bi xam naa mooy nag ay 20 quelque L2 bi nekk ay 9 yu mel noonu nga gis ne foofu itam ñiy def S ñoo gën a bari ci terminal bi bu ñu ñëwee ci première yi am nañ S1 première S1 première S2 L ak première L foofa am nañ fa juróom-ñett fukki dong ak juróom yoo xam ña ngi fa ci diggante ñuy def S ak L ak yu mel noonu boo ñëwee ci seconde yi am na ñaari seconde S ak benn seconde L mu nekk effectif téeméeri dong ak ñeent fukk ak juróom boo xoolee kon la fay jàng lépp ci ay dong day toll ci ñetti téeméer ak fukk 310 ñoo fa nekk di fa jàng boo xoolee 115 yi ay góor lañ 195 yi nekk ay jigéen nga gis ne kon jigéen ñi ba tey ña nga fay am liggéey bu am solo boo xam ne nii am nañ yaakaar ne buñ ci paree ci ñoom danañ wuuteeg liñ daan gis léegi nag waxoon nañ bi yàgg al umu madrasa isa ahdata sahban tayyibal axraq maanaam bu ñu fexee ba former jigéen ñi teg leen ci yoon rek askan wi daal di mel niñ bëgg mu mel ko lii daal mooy tënkub al azhar sans Sëriñ Mbàkke Buso bi nekk gaaras daaru te am banqaas bu nekk ci xaayira liggéey boobu lañ fay taxawee lii tam mooy yéene ji fas yéene teg leen ci melokaan yoo xam ne nii boo leen gisoon koo ci gis nii tey doo xam ne fi mu toll ci wàllum njàng te loolu nag mooy lu am solo mooy ni njàng mi newul ci lu col gi newul ci waxin waaye ci melokaan yi ak jëf yi ak jikko yi ci lañ koy séentoo loolu daal kon ñoo ngi soññi dongo yi waaw bu ko defee ñoo ngi soññi dongo yi ci ngeen xam liñ leen defal tam ne wane seen jëf lañ ci jub ñu bëgg nag buñ fi jógee nag maanaam ñu dégg leneen maanaam tey ñoo ngay dem ca bag ba kañ lañ leen fii ba lool bu ngeen demee fexe leen ba 100% yi bu ci dara manqué bu mënta bu ko ënta fitum kon loolu moom la ñuy séntu bu ko defee ñoom dañ ne kon lañ taxawoon wax ko fii kat wér na te gëm nañu mën naa nekk te day nekk bu soobee yàlla incha allah kon foofu mooy école bi képp ku bëgg a jokkoo ak ñoom nag mën ngaa jël numéro Sëriñ Bassir 77 565 87 85 77 565 87 85 wala nga jël sama numéro 77 846 66 48 loolu boo ci jokkoo beneen leeral boo bëgg ci daara ji bu soob yàlla da nga ko mën a jot ñu leeral ko incha allah kon daal ñoo ngi dellu di sant di gërëm bu baax a baax di sant waa maktaba bi di ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ok jërëjëf Serigne Fallou Bousso Assane ci kaddu école boobu di sant Sëriñ Mbàkke Bousso nga xam ne tey moom lañ dara jàllale waxtaan wi di leen fàttali thème bi ñu waxtaan rek mu nekk le phénomène du fanatisme partisan dans le mouridisme te ki ko doon amal nekk Serigne Saliou Dione ki ko doon modèle nekk Serigne Cheikh Sylla Talib xam naa waxtu julli dañoo xoj xam naa dañu jàll programme subi rek boo defee ñu waaj a julli mu mel ni suba ci ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor tombé le 2 avril day ñëw ci l'économie numérique thème bi mu nekk l'économie numérique ki ko war a amal nekk Ahmadou Bamba Thiam kon suba lay am incha allah taala suba incha allah di leen jégalu bu baax baax ngir njëkkante waxtu julli wi jaa ngeen jëf ñu jox sëñ Fallou Bousso Assane mu def ñaan ñu yeewoo sëñ Fallou bisimilah.
الذين